ñu ngi sant bu baax. sëñ Moustapha loolu lépp mu ngi ci yow. parce que bi rek a ci am solo. c'est ba nga def. ñu jox la digal nga def nga def nga jëfe ko. boo lépp alhamdulilah jërëjëf Mbacke jërëjëf jërëjëf. jox la ndigal nga jëfe ko. mooy dëgëral nas bi. mooy yombal dox bi. alhamdulilah moo koy sotti moo koy sottal. alhamdulilah jërëjëf Mbacke. sëñ Moustapha la karam ñëw na rek nga defoon lépp. ndeysaan jërëjëf. ko jëfee rek nga defoon lépp. yoon maa ngi ko nan dem rek nañ ko ànd. waaw Mbacke yàlla na yàgg rek dañ ko ànd. Mbacke yàgg fi te wér. jërëjëf ngeen xool ci moom rek. alhamdulilah jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke jërëjëf yàlla na ngeen fi yàgg te wér. bis ba fooxa na na mel fooxa na suñu jox. waaw kanam rek la jëm nag incha allah. sëñ Moustapha ñëw na yëkkati fa kàddu yu rafet. sant nañ ko bu baax. waaw bi nga may wax ni ma wax na leen lépp kay. jërëjëf jërëjëf. ndeysaan ndeysaan sëñ Abo it ñëwoon na fa. sëñ Abo bu sëñ bu fan sëñ Fall. waaw sëñ Cheikh yeble na waaye it yónnee fa aw nag wu rëy. waaw loolu yëpp nag Mbacke ñu ngi leen koy sant. waaw sëñ Xabaan moom sëñ Fall it ñëwoon na moom daal ñëpp a ñëw Mbacke. daal wane rek ni moom ñaan bi nangu na. mu ne kanam rek la jëm incha allah. alhamdulilah alhamdulilah. sëñ Abdou Khadi it yónnee na fa. waaw yónnee na fa doomam yónnee fa rakkam. waaw moom li mu wax doy na sëkk. mu ne ndigal la ba nga ko jëfee rek. boobee rek lépp baaxoon. kon da nga dal sa xel nekk ci li nga war a nekk. ndam rek nga am ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. nañ ci bokk nekk rek. yeesal jaayante yi. bu nekk noonu bu noyyi rek dañ ciy fas yeesal suñu jaayante bi ñu fan suñu laxabaay seen mo sax dakk ci liggéey ko. jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke. jaamu yàlla gi leen di nga xam ne moom yónnee ko si lu xamul sëñ bi borom lépp mboolem ko dara gannaaw jaamu yàlla suñ lépp nu façage ko jëlaloo ko sëñ bi alhamdulilah sax dàkk ci liggéey ko lépp lu baax lu xam wala lu man jërëjëf Mbacke am ca positif bu liggéey lu ñu cay def jërëjëf positif bu liggéey ko sëñ jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke jërëjëf dégg nañu lool waaw fa nekk Cheikh Béthio ñëwal mu ñaan na ñëpp tàllal waaw. may ko mayel kii waaw ñaan ak Serigne Saliou ñëpp tàllal bu ñaanee nag dañuy may ñeneen taxi dañ leen jëkki bu noppee bu ñaanee ñu may ñeneen taxi jërëjëf Mbaye jërëjëf Mbaye